129 fois loo ñaan yàlla defal la ko. salaatu sallallahu ala Muhammad da nga fi 368 sallallahu ala Muhammad loo ñaan yàlla defal la ko. kon boo demee ci salaat yi noo bëri am na yoo xam boo ko defoon léegi bu guddee ñu gént nga yëg ci asamaan si digg di jàmm si jàmm boo bëggee garaatu wàll yi léegi doon wàll yi egg ci yàlla mi ci sawara am bayre loo bëgg nga am ko del saxoo ku julli ci man maratan waahida te gëm ko te Rasulullah ne naa julli ci fu waaye nag da ci am koo xam ne mooy gi ci gën a gàtt waaye manis naa wax itam mooy salaatu ala nabi gi ci ëpp doole te li tax ma wax loolu muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam ne salaatu ala nabi googu képp koo xam ne day jàng nga ko benn yoon ci sa dund benn yoon la wax de benn laa wax nee na wax nga ko benn yoon ci sa dund yonente bi nee na doo tàbbi sa wax. daaw ne may naa la àjjana musal naa la ci sawara fuddal naa soo fan doon naa soo suñu borom noonu lay doolee moom. julli yàlla ci julli jël sala salam. waaw moom yokk ay garaat am na yokk garaat yoon bi suñu borom bu ñu julli Rasulullah ay niw lay yéeg malaaka yi bu ñuy julli ci yonent bi ñun lañuy ñaanal ci barke ñun bu ñuy julli ci yonent bi ñun ñoo koy ñaan suñu soxla Rasulullah buy julli ci boppam ñun lay ci dugg benn ca morom bu salaatu dinaa ngi boo ko defee 129 fois loo ñaan yàlla defal la ko. salaatu sallallahu ala Muhammad da nga fi 368 sallallahu ala Muhammad loo ñaan yàlla defal la ko. kon boo demee ci salaat yi noo bëri am na yoo xam boo ko defoon léegi bu guddee ñu gént nga yëg ci asamaan si digg di jàmm si jàmm boo bëggee garaatu wàll yi léegi doon wàll yi egg ci yàlla mi ci sawara am bayre loo bëgg nga am ko del saxoo julli ci Rasul alayhi salaatu wasalaam kon loolu mooy salaatu ala nabi ci kàttan li ñu war a def. am na solo waxoon ni saabu li muy jëriñ ko tilim ku jóge ci àll ba foofu waase jëlal ma benn maçon wala benn mécanicien ma faal dem fenn sonn bu bëgg dee aku ñaxam mu toog dal lu ñax yu fan nga jox ko saabu ak ndox njëkk dama ci wane ma xool bu dul seet ba digg sew da nga naa kii moom waaw loo ñaaw boo saxoo alaat na bi léegi leen loo ñàkk boo ko saxoo lee nga am loo bari ay bàkkaar booy def yàlla jéggal maanaam boo bëggee nit ñi bëgg la rek bari loo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo bëggee ijaaba loo ñaan yàlla nangu del julli ci Rasul alayhi salaam moom day réparé deret nit ba li ci nekkoon ci ay microbe yoo xam ne yóbbu nit sawara day tax ki gën a soxla ci kaw suuf nay julli ci Yonent bi nga wax ki gën a tàyyal nay julli ci Yonent bi ki gën a nay nay julli ci Yonent bi yëpp da koy effacé remplacé ko def ko leneen lu gën loolu julli ci Yonent bi daal mooy loo xam ne nii foo ko saxoo gën ku ko defut sallallahu alayhi wa sallam am na lépp loo mën a def ci bàkkaar suñu borom dana la ko jéggal li feeg yaa ngi doonub jullit mu ne nag képp koo xam ne saxal nga di ko jàng nee na ñëpp danañ la bëgg kenn mu du la bañ ku dul am naafiq ñëpp danañu doon say soppi maanaam lii di nit ku ñuul lii di nit ku weex ñëpp danañu maasi bëgg la te salaatu ala nabi la boo xam ne ma jóg si la même damaa jëlale ki jàng jëlale naa ki jàngul waaye xale bi nga xam ne dafay jàng wax ma jóob si la di jàng ma jóob sax bu ko waxee du leer wallahi xasim xale bi mën na koo jàng ndax yomb gu mu yomb ak gàtt gu mu gàtt ajuwul nga du téere ajuwul sax bu la neexee nga di ko bind waaye buñ ko waxee bu sam xel neexee rek mën nga koo daal di jàng te li ci am solo mooy képp koo xam ne jàng nga ko diir bi nga koy jàng yàlla dafay yebal malaayika ne ko waa jële wala soxna sa la di jàng salaatu ala nabi gii demal di ko faxasal ay bàkkaaram ba keroog muy noppi lu mu yàgg rek bol tàyyi wax nañu malaaka ma bu dikkee ca salaatu ko njëkk ga lay faxas say bàkkaar ba mu set wicc ya cay topp yëpp ay yiw la lay jóor la lay sotti kon la muy tegtale muy salaatu ala nabi googu am na solo waaye rax ca dolli beneen bi ci topp mooy ku koy jàng itam force da nga gudd fan bu soobee suñu borom salaatu ala nabi yi kenn du ko jàng di gàtt fan ku ko saxal faaw sam fan dana gudd tayit ma jub si la xam nga lu ci gën a neex muy xeeti feebaru mbas yi lu mel ne jabet lu mel ne sida lañ koy tudde yaakaar naa tur wi laa xamul yàlla buñ ko xam wala sida xëy na wala lu mel ne nu mu tuddati beneen feebar boobu cancer yooyu yëpp du la dal maanaam bépp feebar boo xam ne rek sa bakkan mën na cee roote wala buñ ne bu la dalee du wër wala boo xam ne bu la dalee nit ñi di la daw lu mel ne xeeti Ebola choléra yi yëpp du la dal muy salaatu ala nabi googu beneen ba ci gën a neexati mooy faaw nga am wërsëg doo soxlaal kenn dara kon soxna si doon sàkku ndimbal maa ngi ko koy joxaale da ko jël
ku koy jàng diir bu gàtt da nga yëg ak dolleeku ci sa wërsëg ci sa bopp bu doon liggéey ne da nga ci yëg ak yokkute bu doon benn place da nga am ñaar bu doon ñaar da nga am ñeent bu doon ñeent da nga am juróom-ñett lu mu fekkee sa alal rek dana ko yokk ñaari yoon wala juróom-ñetti yoon moom salaatu ala nabi gi te li ci gën a neex mooy li mu njëkk a wax léegi mooy ñëpp danañ la bëgg doo bëri noonu ñëpp danañu la sopp cofeel goo xam ne yàlla rek moo koy def ci ñoom salaatu ala nabi googu xam naa da ngeen ne li ma wax lépp. ñu ñëw nag lenn ci ay njëriñam te sukkandikoo ko ci fu wér nga xam ne luñ ci wax danañ la wax téere ba ko mën a fekk ba nga xam ne doonul suñuy waxe bopp ndax it nit ku ne li muy wax war naa indi fu mu koy sukkandiku boo demee ci téere sëñ Sohaybu bi ñuy wax Xurusul Ayn téere bu am solo boobu muy Xurusul Ayn fi tamyiz ba'di faraa'idil ayn wala bu la neexee nga tuddee ko tahsiilil manaafi kitaabu tahsiilil manaafi fi tawdiihi ba'di sunanin nabi shaafi bu la ci neex nga wax boo demee ci téere boobu ci page 162 xëtu téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar jëm xëtu téeméer ak juróom benn fukk ak ñett da nga ko fekk sëñ Sohaybu mu ne sallallahu ala muhammadin mu ne googo julli ku ko wax ubbil na boppam juróom-ñaar fukki bunt yërmaande te yàlla dana ko sopp julli ñi danañ ko sopp kenn du ko bañ ku dul am naa fekk boo ko waxee benn yoon rek ubbil nga sa bopp 70 porte yërmaande ba noppi nag yàlla bëgg la jullit ñi bëgg la ku la bañ rek ku mënul ci yow dara bañ la rek kooku am naa fekk yaakaar na sallallahu ala muhammadin bu amutoon benn njariñ bu dul yii ñu wax rek doy na njariñ rek benn yoon boo ko wax mu ubbi sa bopp juróom-ñaar fukki buntu yërëm ñetti baat rek la comme que yónnente bi neen ku ko wax benn yoon ci sa dund doo tàbbi sawar mbokk mi di ma déglu te muur ko ni mënu koo saxal maa ngi koy yéene yoon wii ma koy bëgg a wax ñu àndandoo ko ndax àjjana ji nga xam ne yéene naa ko ko waxal sallal laahu ala muhammadin jeex na takk sallal laahu ala muhammadin loolu dong la sallal laahu boo demee ci téere bu ñuy wax afdalu salawaat ala sayyidi saadaat te borom xam-xam bu ñuy wax ay Cheikh Youssouf ibnu Ismaïl an-Nabahani taalif boo demee ci page 66 xëtu juróom benn fukk ak juróom benn da nga ko fekk mu indi fa salaatu gii te mooy fukkeelu salaatu bi téere bi indi téere bi dafa indi ay salaat yu bari salawaat yi gën salawaat julli yi gën yi ñuy julli ci gën gi ci sangub sang yi julli yi gën yi ñuy julli ci yonent bi nga xam ne mooy sangub sang yi moom la téere boobu di indi fukkeelu salaatu ba nag mooy sallallahu ala muhammadin Yuusuf Nabahaani nee na al imaamu Shahraani borom xam-xam sufiyanke bu mag la képp kuy liir téere sufiyanke yi xam nga ko ku ñu respecté la ci waxtu suuf moom imaamu Shahraani moomu suñu sax sax tudd na ko ma nga naan imaamu Shahraani Kamal téeréem ba Bàmba lay misaal imaamu Shahraani moomu moo wax ne kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqul man xaala haadihi salaata faqad fataha ala nafsihi sab'iina baaban min arrahmati wa alqa allahu mahabbatahu fi qulubi nnaasi fala yabtaduhu ila man fi qalbihi nifaaq mooy li ci téere sëñ Sohaybu mu ne imaamu Shahraani ne
ku wax julli gii ubbil na boppam juróom-ñaar ci buntu yërmande te yàlla dana sànni ak tafeelam ci xolu nit ñi mooy nit ñi dañ ko bëgg te kenn du ko bañ lu dul koo xam ne xolam bi ak naa fekk da caa dee mu ne imaamu Sufyaan yi loolu la wax ne yonent bi ko wax borom afdalu salawaat te mooy Yuusuf al-Bahaani ne sunu sëriñ maanaam Aliyu Xawaas nee na xadis bi ak ba ko jiitu nee na ñu ngi ko soloo jële ko ci lenn ci ñi xam yàlla an bahdil xaarifina ñu jëlee ko ci Xadir alayhi salaam mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne xadis ba moom ñaari xadis yooyu lu wér la ci ñoom nekk ci axlaa daraja ci sixa ndax ci xudaar dañ ko jëlee mu jëlee ko ci yonent bi lenn ci borom xaarifin yi nekk na loolu nag bokkut ak riwaaye bii mu ni ci xam-xamu hadiis lii moom waa suufiyanke yi ñoom ñoo ko jagoo ndax xaddi lu ngi ba tey nit ñaa ngi koy gis nit ñaa ngi wax moom borom afdalu salawaat tekki ne liy dëgëral lii mooy li borom xam-xam bi ñu wax alxaafisu saxaawi lam wax lam tuxal jële ko ci majdi diin alfiroos sa baadi muy saaxibul xamuus nga xam da ngay topp sanad ba ca imaamu Samarxandi dégg naa Xadir ak Ilias ñoom ñëpp yàlla na sëlmal suñu borom nekk ci ñoom ñaar kenn ku ci ne dégg naa ci yow nga ne dégg naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul kenn ku gëm yàlla wax sallallahu ala muhammadin lu dul nit ñi bëgg donte dañ koo bañoon te nag lay tax ñu di ko bëgg doonul dara lu dul li ko yàlla bëgg lii ku dem ci afdalu salawaat du samay wax dañ ko fekk page 67 kon ba tey mu ne dégg nañu ko moom yonent bi di wax ne ku wax sallallahu ala muhammad ubbil na boppam juróom-ñaar fukki buntu ci yërmande ba tey Yuusuf al-Bahaani nee na alxaafisu saxaawi boroom xam-xam mag boobu imaamu saxaawi moom itam jëlee ci majdi diin moom itam mu jëlee ci imaamu am sanad ba ci imaamu Samarxandi mu ne imaamu Samarxandi dégg na ci Xadir ak Iliyaas ñuy wax ni am na ci bani Israayil ab yonent bu ñu doon wax Asmawiil wala Ismawiil yàlla da ko doon may muy ndimbal ci noonam yi am benn bis nag mu génn di wut ab noonam ñu ne kii daal ab njabar la daay ñëw ngir duñu njabar nañ yàq armal nañ ko def ci côté géej gi bu ko defee ñu gañe ko moom mu génn ànd ak ñeent fukki nit ñu def ko ci côté géej gi ñu xam ne kon lii ay war la ay saxaabaam ñu mu àndaloon ay àndam yi ne ko kon nu ñuy def mu ne songu leen wa xoolu sallallahu ala muhammad ngeen wax sallallahu ala muhammad bañ defee loolu rek seen noon ya ñoo nekk ci côté bañ nekkoon ñoom ci côté géej gi ñoom ñëpp ñu lapp kon mu ngi noonu alxaaj am na limub 111 am na 313 muy ñett téeméer ak fukk ak ñett am na limub 111 am na limub 92 muy bi ci gën nag 92 am na limub 61 am na limub 33 yooyu mooy lim yi am na limub fukk ak benn mooy bi ci gën a tuuti boo ma laajee bu ci gën a rëy dama naan da mooy 1111 junni
ak téeméer ak fukk ak benn koo xam ne bëgg nga cee def ay lim mën ngaa jël 1111 wala nga jël 313 wala 111 wala 92 wala 61 wala 11 yii daal képp koo xam ne jël nga ko ta lim bu bëri bi bu néew bi amu ci solo li ci am solo mooy saxal gi fexeel ba saxal ko bés bu yàlla sàkk lim ba nga jël nga def ko jël lim bu bëri ba noppi dem ba mu yàgg nga di ko wàññi ba mu yàgg nga di ko ba loolu jël lim bu tuuti saxal ko wala nga di ko yokk ndànk-ndànk moo tane kon kii door a tàmbali mën naa tàmbalee sax ci fukk ak benn. neexit nga di ko def 368 bi nga xam ne mooy valeur numéro comme neexit nga def ko tarbiya am na ñaari def soo tarbiya am na tarbiya boo xam ne da nga koy def 124 000 nga xam ne mooy limu anbiya yi ak rusul yi limu prophète yi ak envoyé da jëy loolu benn la ci comme neexit nga jël 368 multiplié ko par 368 mu jox la 135 424 su ko defee moom itam loolu aw yoon la ci tarbiya damaa ju ci lim bi wax 368 fois 368 moo la jox 135 424 135 424 kon 368 fois 368 moo la jox 135 424 damaa jàpp damaa jëm ci lim bi waaye juum ci lim bi moo njëkk a wax ak ñaareel bi ak ñetteel bi lépp moom la 135 424 nga xam ne dañ ciy nekk ba lim boobu mat nga tarbi bu nga soogoon jël nag lim bi ngay taxal ci lim yi ma wax comme neex nga di ko liggéey si limub 644 comme neex nga di ko liggéey limub junni 1000 fois comme neex nga di ko liggéey limub 1111 comme neex nga di ko liggéey 2222 comme neex nga di ko liggéey limub 3333 comme neex nga di ko liggéey limub 4444 comme neex nga di ko liggéey 5525 comme neex nga di ko liggéey 6666 comme neex nga di ko liggéey limub 7777 comme neex sax nga di ko liggéey limub 12400 nga xam ne fan yoo am 124000 kon mi ngi noonu lépp lu ci waay man te man koo saxal rek lu mu tuuti tuuti ak lu mu bari bari baax na li ci am solo nag mooy saxal gi waaw saxal gi fi mu toll nii boo doon def bisu jot rek téeméer weer wi da ngay am 3000 ku ci saxal bisu jot 1000 junni weer wi da ngay am lu jege 30 000 kon lu ci waay mën a saxal na ko ci saxal ba noppi nag di ko def ngir jëmmi yàlla di ko def ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fas yéene jëfe ndigal li yàlla wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ngeen julli te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne boo ko waxee benn yoon rek ubbi sa bopp juróom-ñaar buntu yërmande yàlla bëgg la jullit ñi bëgg la naafeq rek lay bañ loolu nag bépp jullit bu xam lu mu ci man war na ko caa def kon mbokk yi lii rek lañ doon wax ak yéen ci sallallahu ala muhammadin xam naa bi may wax lim yi da am nit ma fàtte woon tam am solo lool comme neex nga saxal ko 368 te loolu mooy comme neex nga saxal ko 368 te mooy ñeenti 92 waaye comme neexee 368 bi nga multiplié ko par 4 te mooy limu baat yi moom itam moo lay jox 1472 ci ay limam la 1472 nga xam ne mooy 368 fois 4 bi nga xam ne mooy limu baat yi waaye bu la neexee tamit nga multiplié ko limu araf yi muy 14 araf yi moo waxoon léegi boo bërul alifu ala 14 araf moo lay jox 5152 loolu tamit ci lim yi la lim yi nga xam ne day dox ci jëmmi salaat bi
bu la neexee nga moom itam nga boole limu araf yi ak limu baat yi muy 18 ndax araf yi 14 la baat yi 4 la muy 18 nga di ko liggéey loolu moo la jox 6624 juróom-benn junni ak juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn junni ak juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak ñeent kon mbokk yi sallallahu ala muhammadin mi ngi noonu ñu faatu ko gàtt bari njëriñ bari njëriñ yàlla nañu yàlla boole ca ña nga xamee ne dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko jullee julli bu sell te di ko julli ngir jëmmi sunu borom te ñu xam ne yonent bi nee na yowmal xiyaam lu mu doon julli ci man kooku mu may gën a jege yowmal xiyaam ëpp lu mu doon julli ci man mooy ëpp ay soxna ci àjjana am na ñoo xam ne nee na sama mbalka moom nga xam ne ku ci naan doomam maa ngi leen di xàmmee ci bari lañ daan bari lañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh